njiitu réew mi tey jébbal na njaalam xalif général des Mourides ginnaaw ba xalif général des Baye Fall génnee àdduna sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall ak sëriñ Moustapha Saliou Mbacké di doom ci xalif bi fi newoon sëriñ Saliou Mbacké ginnaaw ba Cour des comptes càmbaree nekkinu réew mi ci wàllu koppar njiitu réew mi jël na ay décision yu am solo wax na premier ministre mu wax ko ba ci diir bu xaw a gàtt yan mesure la jël ngir jooyanti situation bi nga xam ne moom la Sénégal nekk njiitu réew mi bëgg na kii di njiitu jëwriñ yi dajeek képp koo xam ne force vive de la nation la ñu mën a wax ñu mel ni syndicat yi ñu mel ni ñi ne ci secteur privé bi waaye it ñi nga xam ne ñoom ñooy force vive de la nation. ci wàllu ndox mu sell mi nga xam ne nag moom la ñuy jëfandikoo ci réew mi njiitu réew mi wax na njiitu jëwriñ yi mu fexe ba ndox moomu yell ci bépp sénégalais surtout ci ñi nekk ci waa kaw gi waaye it mu def ko ci njëg li nga xam ne moo gën a méngoog dooley waa réew mi gouvernement bi war naa fexe tamit ba mbënd yi nga xam ne moom lañu daan gis ci réew mi at mu jot ñu jël matukaay yépp ba dootul dalati ci kaw askan wi dalin wu metti njiitu réew mi wax na ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ne ko na fexe ba lii di ONAS mu nekk ci taxawaayu defar lépp ba mbënd moomu dootul sonalati sénégalais yi njiitu réew mi it fàttali na ne demoon na Addis Abeba ba représenté fa Sénégal ci ndaje mi nga xam ne Union africaine moo ko amoon njiitu jëwriñ yi moom wax na ni dana dem jàkkaarloog ndawi askan wi incha allah àjjuma 21 ci weeru février bi ñu ne ngir waxtaanee jàngat yi nga xam ne moom la jàngat ginnaaw ba Cour des comptes génnee rapport boobu mu génne waaye it dina waxtaane yan matukaay la jël ngir delloo siwaat réew mi ci yoon wi nga xam ne moom mooy yoon wi gën ci yoon yi njiitu jëwriñ yi waxtaane ne it ci fàttali gi nga xam ni moom la ñuy fàttali jàmbaar yooyu ñu boomoon ca Caaroy en 1944 muy tirailleurs yi wax na ni dinañu taxawal bërëb boo xam ne lépp luy documentation lu jëm ci loolu danañ ko fa taxawal waaye it njiitu jëwriñ yi nee na danañu fexewaat nu ñu gasaatee fii nga xam ne foofu lañu leen denc ba ñu gën a xam ak naka la mbir yi demee foofu ci 1944